hadis ji dafay wax ne koo xam ne da ngay ndéggatu yàlla dina la déggale ba ñëpp dégg la waaye loolaay sag pay ci àllaaxira koo xam ne itam dangaa xilif ay nit te dëngal la ngay doxal ci ñoom kooku itam yàlla dana ko yóbbu safara pencam yàlla. ñu ne ko ku nettali hadis jële ci yonent mu ne Jundub hadis ji ma gën a lu ma gën a yaakaaral Saood doomu Abdul Aziz soo ko dana waxtaanal ne ko yonent bi ne man waliya shay'an min amri ummati ashaqqa alayhim allahumma usquq alayhim ci suba sa mu ne ma nelawuma bi na hadis jooju yonent fa ne képp koo xam ne xelif nga la lëf ci sama xeet te tiisal leen yow yàlla nga tiis ci moom mu ne ma nelawuma bi ndax sa addis jooju addis ji wét na ma ne ko addis ji wét na lool mu ne ma nelawuma bi ndax moom waaye ko loolu bari nag